أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax leen ziyaare gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yeesalaat sunu taalibe ci Seexul Xadim seen mbokk mu njaay seen daara dellusiwaat seen yóbbalu rajab tey di fukki fan ak juróom-ñeent ci rajabul fardi ci atam junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye dëppook ñaar fukki fan ak benn ci mois d'avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ci miladiya mu mel ni toppoon nañu Cheikh Mamadou Fadal ci dëkk bi ak nu mu ko taxawoo woon ci natt ko génn mbedd yi waaye naka noonu tamit mbiri armel yooyu ak taxawu liggéeyu jumaa ji di ndénkaane Seexul Xadim muy dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko fonkoon lool te amoon yéene léppam yëngum bépp ne fi waaye sunu borom dogalu ko woon ba ñi nga xam ne ñoo ko wuutu kon li seen yitte mooy taxawu dëkk bi ci bëgg-bëgg yi nga xam ne sëriñ bi bëggoon nañ dëkk bi mel ko ci zahir ak ci baatin lépp ñu melal ko noone bu dee ci baatin la mu dëkk na dëkk bi mel sëriñ bi ñaan na ko mu mel ni turam woom am ca aljanna mu dëppook ni mu mel ci kaw suuf bu dee ci saayir si nag li dëkk di li yittewoo loolee da koy yittewoo dëkk bu ne la muy yitte da koy wutte kon sa moom soo taxam ci yooyu waaye nag noonu tamit la taxaw ci jàppale ñu nankoon réew mi bu ci jamono yooyu muy Senghor ci wut def ay naanuwaay muy la ñuy wax ay forage def ay forage ndax dëkk dëkk fa danañ yittewoo dafa ñuy naane naka noonu taxawal marché Ocass tuddee ko Xogaas wax ne bi mu koy ubbi dafa wax ne Sëñ Fall daane marché bi mu ko ubbee mi ngi nekkoon Taïf ñuy tudde ki ko sancoon ab yahud la woon tuddee ko Xogaas nee na marché boobu xumboon na xumb goo xam ne aw nit daanañ jóge barab yu sori dafa ñëw nga xam ne bu ñu xëyee bala ñoo ñëw ba ñu agsi marché bu digg ba ci jot daane marché boobee marché bi dana ko fawx te mooy wane ne barkeelu sama Fadal tax na képp koy jënd mbaa muy jaay su jaayewul marché mbaa jëndewul marché Ocass day jàpp ne jëndut taxawu marché ba noonu naka noonu tamit daa defi indi ay wax wàllu santé muy fu ñu war a fajo ndax loolu te mënut a ñàkk ci ab dëkk waaw ay district sanitaire lu mel ndaamaatu ak yeneen yi nga xam ne ay fajukaay lañ te kër fii ndaamaatu xam ne fi la hôpital bi nekk tey wax nañ ne kër soxna Awa Bousso la woon waajur Cheikh Mamadou Fadal fi la dëkkoon mooy doon këram soxna Awa Bousso tamit li wax suñu borom li muy defee xar baax moom moo doonoon ki nga xam ne moo daan faj ci wàllu donga yi képp koo xamante ni bii ñi nekkoon ci biir kër Seexul Xadim ku ci masaan tawat si buru wala yooyu mooy wut garab yi nga xam ne moom la la joxal moom la jox mu saafara jàngat jooju kon bu ñu demee ba nga xam ne këram tey mooy fi fajukaay bi loolu xar baaxee suñu borom subhanahu wa taala waaye ànd ak loolu yëpp nag di saytu dëkk bi di ko sàmmal Sëriñ Tuubaa ndax ak bëggam ba noonu tamit ci la woote bisam bu mag bi di màggal 18 safar bi nga xam ne sëriñ bi dénkoon na leen ko bonkoon ci ñim dénkaan te defal ko boppam sëriñ Fàllu woote ko ci Touba te moom léppam di bëgg moom Seex Fall Seex Xadim wala ne ma mus taxawal gis nga ba ci bisu Kazu Rajab bi di dëgmal ñu koy waxtaane moom nekkul woon ne moo ko taxawal woote ko waaye nam ko daan màggale rek mooy bu ma saan ñëw mu xëyee fii dem Daaru Salaam fanaan fa ba setee bu yor-yoree mu jógee foofa daal ñëw fii ci kër Sëñ Afee Ñang yendu fi def fa ay berndeem ak ñëw fa fekkal noonu rek la ko daan def waaye woote gi moom tamit ndax boobu bu gudd woote ñaari bis
te bis Seexul Xadim bi doy na ko sëkk-sëkk ba Seex Mamadu Moustapha al Fadilu moo ko ñaan mu koy dundal sëriñ bi jox ko ci ndigal mooy Kazu Rajab gi ba léegi kon loolu mooy wane ne booy seet liggéeyu sëriñ bi moom li ko yitte woon lépp rek mooy ñoŋal liggéeyu sëriñ Tuubaa bi te loole am na ñoŋ na lool macha allah ci ni ab dëkk di organisé woo ba nga xam ne keneen ku fa ñëw boo sosee foofa liggéey bi dana yomb ci yow loolu sama Fadal defoon na ko ci dëkk bi kon loolu mooy li nga xam ne jàppoon nañ ko ci ay yenn ci réalisation yu mu def ci biir dëkk bi te muy bëree bëri nag yoo xam ne xajul ci ay waxtaan in uridu illa al islam asalaamaaleykum wa rahmatullah